ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale. abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Sokogën. ngi sant yàlla bu baax julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaat mbégte ñëw ziar si suñu sëriñ suñu wayjur sëriñ Bass Abdou Khadre porte-parole am mbégte taseeg moom di ko ñaan mu jottali suñu ziar ak suñu nuyoo ak suñu respect sëriñ Muntaxa xalif général di leen ñaanal ñoom ñëpp nag yàlla may leen wér ak tal ak dal ngir ñu continuer di liggéeyal umma mi ak réew mi ak askan wi parce que li ñuy def amal nañ njëriñ tey nag dañ ñëwoon nuyu si ko ziyaar ko sottanteeg moom xalaat ci lu bari parce que dafa am solo position bi mu am posture bi muy am tax na ba di dajeeg moom lu am solo la lu am njëriñ la surtout pour ñun moo taxoon daal ñu ngi koy gërëmaat di ko sant ci ubbeeku bi ci xelal bi ci dalal bi ak ci tegtal bi loolu daal moo doon solo taal relation bu yàgg la te couleur gi yàgg na ndax saa su ne ñu lay gis fu mel ne fii ak Touba lan la ñu mën a wax ci couleur c'est vrai mais du ci man ci moom la xam nga soo nekkee kilifa mu am nu mu mel ak yow da ngay nekk à l'aise ba tax na fu mu mënta nekk rek su ma amee occasion naa ñëw seet si ko parce que suñu dajee sama njëriñ ci ëpp bosam merci beaucoup. شكري لرب كريم كان شكرا وأرتجي منه في الدارين أبكارا شكري لرب كريم كان شكرا وأرتجي منه في الدارين أبكارا كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكرا وذكارا وجهت وجهي في سهر النبي سندي للأكرم رفيع وهاب زكارا رجوت منه لا زغره مالي ورفعه اليوم لنعم حفارا رجوت أن يمحو ذلاتي خير الأنام فيك بلام بلا ملام بل برداء يا ذا الجميل يا ذا القدير أنت الوسيل لذي القداء يا ذا الجميل يا ذا الفضيل أنت الوسيل لذي القداء فيك سكوني إلى المدين بلا فتون ولا الغداء خير العباد باب الآيات نور البلاد حسن رجاء لجد بالمداد
ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.